oxygène pur donc mën naa génn jàpp ci gunóor yi nekk ci suuf si di ci lekk muy génn di lekk di duggaat comme ni jësig di def di génn di lekk ba mujj gi mu faf tag ba mujj gi mu si évoluer di soppeeku jëmmam di soppeeku au fur et à mesure des millions d'années bu amee ay doom yooyu am ay doom c'est-à-dire muy comme dellootuñu ci biir géej gi mujj gi ñuy adopté wu ci suuf si ñu nekk muy am ay changement loolu mooy l'évolution des espèces loolu yàlla def na ko ay millions at xëy tukkal àddina boobu commencé waat beneen base bu bees ba ci bi mujj ci la indee les dinosaures yooyu di ngeen ko gis ci tubaab yi di ko def ay film l'âge des dinosaures diire na 75 il y a 75 millions d'années ñoom bañ fi jógee ak tey les dinosaures 75 millions d'années lii yëpp aadama amul nit kenn xamu ko kenn xamul existence am nit ku fenn àddina baa ngi fi di dox ni muy doxee lépp di dox jant bi fenk géej gi buur picc yi naaw te nit amul ñu dem tuuti yàlla tukkal àddina dinosaures yooyu rey leen àddina bi jeex lépp yàqu suuf si bëri gaz bëri carbone asamaan si lëndëm géej gi débordé lépp lakk yàlla bàyyiwaat ko ay millions at gàncax gi ñëwaat lépp vertaat géej gi dellu palaasam rab yi barewaat ci kaw suuf yàlla indi ñaari xeetu jinne bu ñuy wax jinn ak jaan ñuy dund ci kaw suuf si ba léegi aadama amul xalaxal jaana min maarij min naar jaan yooyu ay xeetu jinne lañu yoo xam ni na ma yàlla baal mas nañ ma ko wan si gént jinne yi ak jaan yi doon dund avant aadama wallaahi ñi ngi daw di wër benn paax ñaar laa ci gis jinne ji dafa xonq cur mais jaan bi dafa mel lu gris mais ndëggu li dafa gudd maanaam tànk bi muy teg ni ci suuf dafa gudd mu xaw a am kollo ma soo ko comprendre góor gi ma déggoon mu waxtaan naan jinne ya jaan ya dañoo amoon jëmmi kanaara ak bopp nit ci laa soo ko comprendre loolu muy wax nekkul effectivement forme kanaara ci niñ ma ko wane bopp mais da ngay gis ni jëmm ji daf ko xaw a jege ndax dafa xaw a am kollu tànk yi óomi day lemoo ci kanam dëgg la mais ndëggu yi dafa dugg gudd comme kangourou boo xamee kangourou tànku kangourou ni muy mel noonu lañu mel ñuy dàqante di wër benn pax jaan yooyu nag ñoom ñoo fi dikk yàlla jox leen charge comme charge bi ñu jox da ngeen di gëm yàlla da ngeen di jaamu yàlla am droit voilà am droit wu mën a dem aljanna ëllëg donc ci jaan yooyu la yàlla nag cosaane iblis bu ko defee barakallahu xam naa dañoo bëggoon mu am question parce que waxtaan yi ci laaj ak tontu lay gën a mën a leere toujours damay préférer chaque fois bu ma koy def mu nekk loo xam dafay am question parce que damay ay paramètres yu bari yoo xam ne dama koy tëb may ñëw kii ko rek yàlla wala loo xam ne peut-être kii déglu du ko comprendre bu ko defee bu amee question ak laaj ci lay gën a amee solo moo tax kon bisimilah bu fekkee ne am na ku am laaj mën na ko laaj n'est-ce pas mu jaare ko. waa kay jërëjëf Alaaji Madiama xam naa dañuy enchaîner rek si question réponse yi première question kii day laaj mu ne xam-xam bu rëy bi nga xamante ni fii nga ko sotti mu ne ana fan nga ko jàngee ak ana ban rapport nga am ak Serigne Abdou Aziz Sy Dabakh. ah barakallahu question boobu moom day daal di xaw a nekk question hors sujet léeg-léeg dafay mu koy laaj rek du ma sax ñemee wax ko wax dëgg yàlla parce que da ngay ragal wax ko ñu ne ah waa ji li muy wax moom waaye man wax dëgg yàlla man CM2 laa yam jànguma école COP aw ma ko musuma dem daara musuma am àllu nit musuma jàngal baasi mimara musuma dem école CM2 laa jeex man mécanicien la defarkatu peinture la waaye nitu yàlla nag comme nit yàlla yi nekk suñu réew mi yëpp di Mawlaaya Cheikh Hadji Abdoul Aziz moom la ma yàlla booleel mu wax may tim loo xam ni baat bii moom ci biir wax ji moom fii laa ko mas a wax fii ma koy waxee nii moo ni ma sama doom nga maa la jur ci gént loolu waxtaan naa fu nekk mais baat boobu indiwuma ko ci
sama doom nga maa la jur. bi ma ko waxee ma ne ah waaw loolu jaaxal ma am góor gu mu àndal mu wax ma ko ñetti yoon ma ne ko déedéet man alaaji Maas Fall moo ma jur mu ne ma déedéet alaaji Abdou moo la jur mooy sa baay. ma ne ko déedéet alaaji Maas Fall mooy sama papa mu ne ma déedéet alaaji Abdou moo la jur mooy sa baay ñu wax ko maa moom ñetti yoon ma soog a noppi ba xëyee yeewu mi ma jaaxal ma teg ñetti fan gént gis sa papa mu ne ma maa la yar ma ne ko ah daal di comprendre. ma laa Cheikh Alhaji Abdoul Aziz boobu loolu moom wax naa ko moom moo ci gént moo jël lu mel ni pataas pombiteer ñaam bi bu ñor mu riij ko ba mu nekk pat mu tibb ci sexal ma li ci des mu def ko ci seringue bu mag piqûre ma ko ci pooj ba mu jeex tàkk. loolu bi mu amee ci la dem ba yooyu yëpp lu ma ci xool tuuti rek nekkul lu ñu ma ilham nekkul loo xam ne damaa ñëw rek ñu sol ko sama bopp bi nii déedéet mais su ma ko xoolee tuuti rek dama koy dégg en profondeur xam-xam yëpp. moo tax muy l'astronomie muy l'astrophysique muy firi gént muy la biologie muy la psychologie domaine yëpp lu ma ci xool rek dama koy dégg bu baax a baax. am na nag yoo xam ni xëy na dëgg la dana may tëdd ñu wax ma ko ndax yooyu ci yeneen domaine la domaine lu mel ni waa sowu googu ñi ñuy wax les francs-maçons maanaam ñooñu moo tax xëy na ndax dama ci mas a def benn waxtaan. tëdd ñetti fan ma tëdd ñu ma tegal ñu may menacé rek di ma pointé fetal ca laa xaw a yolamal buum gi tuuti waaye seeni mbir lu ci bari damay tëdd ñu wan ma ko wax dëgg yàlla lépp nag lépp di ñuy def loo xamante ni si ba ca ñuy sacrifier nit ci Dakar xam naa ko xam naa place bi war nañ ma ko gis naa deret ji fi ñu tëral nit rendi ko fa dendal ko tëral fa nag rendi ko fa it gis naa ko wax dëgg yàlla waaye comme côté boobu ñemeetuma cee waxtaan ndax ñoom dañ maa tëkku moo tax ma xaw koo ragal léegi waaye daal mbir yi daal noonu la tëdd sëriñ macha allah. waa kay macha allah yal na suñu borom sàmm xam-xam bi te dëgëral ko. kii dafay laaj mu ne wàllum gént mooy xam-xamu gént ban jeexit la am ak xam-xamu biddéew. waaw gént ak biddéew bokkul waaye mën nañoo firee gént ci ñetti bunt mën ngaa firee gént alxuraan. maanaam nit ki day dikk ni la démb damaa gént nangam nga def comme ni ngay seete ci alxuraan mais loolu métaphore la dafa xaw compliqué nga ne ko soit ñaar nga jàng faatiha tijji wala nga xool date bi tey la ñaata mun la tey la 20 nga dem suuraat 20 ubbi jàng page yi nga yam dégg gént gi mu gént nga firi ko mais loolu métaphore la c'est compliqué. wa ilaa nga firee gént ci dat mooy bi dellu ci xilmu nujuum bu waxee gént gi nga ne ko kañ nga ko gént mun la démb nga xool tey la kañ ak bis boobu taxawaayam ak chiffre bis bi nga expliquer ko gént gi ba tey métaphore wa ilaa nga dem ci téere Ibnu Sirin nag da ngay ubbi rek bu ni laa damaa gént war fas nga dem seet gént fas ana gént fas boo génn gis gént fas mu fukk mu indi la ci juróom fa la fukk nga jàng déglu ni mu la waxee nga ne ko téere bi nee na nangam waaye li compliqué firikatu gént tey yi mooy boo demee ci téere Ibnu Sirin amul oto amul avion amul téléphone amul rajo yooyu yëpp amu ci technologie bi am lampe courant amu ci léegi nag nit ki day gën démb damaa gént dawal benn oto léegi firikatu gént bii firee téere bi day am problème léegi nan lay def daanaka oto war waay la loolu ci xelam fas war waay la kon naa dem jël fas méngale ko oto dem xool ni la yow de boo def ndànk fas de oto de jigéen la loolu du dëgg oto du jigéen parce que dañ naan la fas jigéen la te fas nekkul toujours jigéen la ci gént fas mën naa firi téeméeri firi yu bokkul benn gént mën naa am téeméeri firi yu bokkul ça dépend maanaam boo géntee fas wu weex la fas wu xonq la fas wu ñuul la da nga koo war wala da nga koo womat da ngaa topp ci ginnaawam wala dafa am teg wala amul teg wala da la doon song wala saw fas la dafa ràgg wala dafa suur yooyu yëpp benn bokk ci sa morom ni muy firi kon doon gént amul fas nangam lay firi muus lii la kaña lii la non ça dépend ci conditions yi. moo tax boo déggee ñu naan nit ñi mën nañoo gént même gént bi te du bokk ni firi même gént lu jafe la mu am même gént bi amul da ngay tuddee même gént du même gént su ma géntoon sëriñ bi dugg si ci jàkka ji nga gént ko ma gént ko kii gént ko nga ne man kat damaa gént sëriñ bi dugg si ci